daara wala benn association tey nag ñu ko dara jaale mu nekk école Nourul Mahadi nekk Touba Daaru Marnaan directeur bi nekk Makoura Thiaw xam naa ci njeexintal waxtaan wi dinañ jox oustaz Moustapha Diop bu ko defee mu indi ci ay kàddu yoo xam ne ci turu école bi la koy wax di leen fàttali rek ne waxtaan yi mën ngeen koy topp ci réseaux sociaux yi ak ci télé yi ak ci rajo yi ginnaaw bu waxtaan wi jeexee wala bu ñu xëyee ci suba gi dañ koy tegaat bu mel ni télé yi dañ koy teg rajo yi tamit dañ koy diffuser di leen ko bàyyiloo xel kum raw rek mën nga koy topp foofu xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek dañuy jox Serigne Cheikhouna Ndiaye moom mi nga xam ne moo war a modéré jotaay bi mu tàmbali liggéey bi Serigne Cheikhouna bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ما بعد mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bañ sante yàlla jul ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu bil islaam tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba di jiital ci nuyoo bi ak ci ziar bi Mawlana al Khalifa Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba mbooleem naal yi nga xam ne naal na ko mu àggale ko ci dolli ci yeneen di leen ziar bu baax baax ci weeru tedd yi ñu nekk di weeru koor di ñaan mbooleem jaamu yàlla yi ñu ci def suñu borom nangul ñu ko ci fulal ñu ko ca làqal ñu ko fi yàq àggul di ziar bu baax baax waa daara ji waa daara kaamil ci njiital Serigne Moustapha Diatara mi nga xam ni moo yor bërëb bi di fi saytu mbir yu am solo yi nga xam ne moom la ciy def ba mu tàmbalee ba léegi ci lépp jëm ci xam-xam ci ni ko sëriñ bi bëggee woon di jiital ci ziar bi tamit njiitul comité bi di sëriñ Bachirou Diatara ak sëriñ Ousseynou ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bi kon tey ni ko sëriñ Fallou waxee dañoo ñëw ci tomb bu am solo boo xam ni jamono day wéy di ko soxla saa su ne muy fatxu Makka xare yi nag bari na ci jamono yonent bi dëkk yim tijji tamit bari na tijji na sax ay dëkk yoo xam ne ñoo ëpp Makka foofu ñoo ko ëpp mbooloo waaye Makka lim làmboo dafa bari dafa làmboo loo xam ne dara làmboo ko ndax buñ fàttali ko yonent bi alayhi salaam fa la gane woon jamono suñ boroom yónnee ko fa ñu ko fay bund xatal di ko fa teg ay mettit yu ne ba yàlla dogaloon mu gàddaay dem Madina ginnaaw buñ njëkkee gàddaay dem ci Xabasa ci jullit ñi ñu njëkk ña mu jënd bi Yonent salaam demee Madina ba suñu borom defal ko fa tawfiq yam ko fay defal mu wëlbati ko waat ñëw Màkka ci fat fa Màkka ba jël dëkk ba ñu baree bari dugg ci lislaam ak bund xatal yañ ko bund xataloon njëkk loolu lépp mu baal leen jéggal leen na leen idhabu fa antum tulaqa ak la ànd ak la nekk ci xadis bi ci ay wax loolu tamit mu xaw a nuru lool jëfee na sëriñ bi ci enfawt anil a'da'i turra kon fathu Makka mbir la moo am solo moo xam ne saa yu nekk julli dañ ko war a teg seen kanam ci li ci nekk ci duruus ak ay xibaar maanaam li ci nekk ci ay bind yoo xam ne war nañ ko ci jàngate kon ci noonu ci lañ indi boroom xam-xam bu mag tey boo xam ni kenn dootu ko présenté comme li arab di wax naan ghaniyun ani taarif dañ naan ghaniyun ani taarif ndax képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci xam-xam ci dëkk bi ràññee nga ko waaye tamit ràññee nga taxawaayam ràññee nga tamit jotaay yi nga xam ne dana ko faral di amal yu jëm ci xam-xam rawatina lu jëm ci wàllum siira kon suñ ko joxee bind bi jox nañ kuñ ko jox kooku mooy sëñ Mouhamadul Mourtada Sylla mu nekk jàngalekat nekk tamit yarekat waaye tamit nekk koo xam ne gëstukat la nekk kuñ ràññee ci Sénégal rawatina ci yoon wi moo tax lu toll ne tomb bu rëy bii ñu jox ko ñaan suñu borom defal ko ci tawfiq moom nag waxtaan wi incha allah dana ko séddale ci juróomi tomb bu njëkk bi dañuy indil benn introduction boo xam ne danañu wax lan mooy fathu Makka ak nan la demee woon kon indil ci benn introduction benn muqaddima boo xam ni nubza lay doon ngir tënkal ñu ko bu loolu jàllee tamit dañu wax yan cause moo waraloon fathu Makka lan mooy asbaab bi loolu amee tamit bu ko jàngatee ba noppi incha allah dañuy indil ahdaas yi mooy dañuy indil xeexoo yi nga xam ne xewoon na ci biir fathu Makka bu loolu jàllee dañuy indi résultat yi nga xam ni moom lañ ci jëlee
bu loolu lépp jàllee mu doon indil bind yi yenn ci bind yi nga xam ne war nañ koo jàngatee ci Fathu Makka te nekk yoo xam ne saa yu nekk war nañ di ko fàttaliku rawatina ci weer yu sell yi nga xam ne ci lañ nekk ak bis yu sell yi ci nekk. kon ngir bañu guddal dañ koy jox ñaan suñu borom defal ko tawfiq ñaan tamit suñu borom def mboolem loo xam ne génnee na ko fi ci njariñ ñu jariñoo ko di ñaan tamit mboolem ku ñu topp mu ñaanal ko loolu ba suñu borom defal ko ci tawfiq defal ñu ko ñun ñi nga xam ne ñoo koy diglu kon si murtala tafaddalu mashkura. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi allasi yusalli ala nabiyil muntaqal musalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa mawalaahu wa amara al amlaaka aydan bisalaa alayhi saaidan bi dalika ula wa jacal bi jaahihi l adimi qawli munawwaran yaasal ula wa tawli wa jacalhu xidmatan bila uyub yaa alima alzahiri walxuyubi ajib bi jaahil Mustafa wa salliya alayhi bi taslimi waskuru kulliya. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ Seexuna ñoo ngi sof suñuy nuyoo ci say nuyoo di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ndorkeel ci weeru koor gi di ñaan mu fekkewaat ay koor yoo xam ne nii mu ko àndeek ñun di dundal weer wi dëkk bi yépp di ko dundal mu àndi ko ñun noonu ak mbooleem murid yëpp. ginnaaw loolu ñu ngi ndorkeel suñu waajuru tedd yi nga xam ne moom it moo yore liggéey bi muy al aalimul allaama Sëriñ Moustapha Diatara yàlla sàmm te sàmm njabootam gi mu àndal ci liggéey bii nii. rakkam ju baax ji jiite commission bi Cheikh Mouhamadul Bachir ñu koy ñaanal moom it yàlla defal ko tawféex ak jàmm waaye di nuyu Sëriñ Ousseynou mi nga xam ne moom it moo yore liggéey bi ak ñu bari mbokk yi mu ko àndal yépp. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu it mbokk yi teew ci jataay bi yépp école yi teew jàngalekat yi ak gëstukat yi ak ñëpp ñi teew ci jataay bi. xam naa day tomb bu yaatoo waaye danañ jéem luñ man ci tënk ko muy dañoo bëgg ñu waxtaane ci Fathu Makka ci weeru koor la amoon. Badar nag maanaam bayrab Badar bi moo tax ñu bari fàtte ne Fathu Makka yi ci weeru koor la woon. bala may ñëw baatu fatxu lañu wax fatxu buñ nee fatxu ci siira jubluwuñ ci fatxu ci luga maanaam ubbi nii ndax dafa am ci lislaam lu ñu tuddee al futuhaatul islaamiya ca waa siyaar dañoo yor seeni mooy bopp yoo xam ne seeni mustalahaati bopp yoo xam ne ku demul ca ñoom mën ngaa bañ a xam liñ ci firi liñ ci jublu comme ni nga xamee ne xadiis dañoo am seeni mustalahaati bopp fiq am seeni mustalahaati bopp siira dafa am seeni mustalahaati bopp am na lu ñuy wax gazwa am na lu ñuy wax sariya am na lu ñu tuddee fatxu am na lu ñu tuddee alhijra ak yeneen yoo xam ne moo yooyu ñoom ñoo ko moom te liñ ci jublu bokkut ak maanaa bi ci luga. masalan li ñuy waxtaane tey fatxu Makka lañu wax ñaari baat yi fatxu bu ñu ko waxee ci siira liñ ci jublu mooy idxaalul islaam fi baldatin kaafira bi quwwatin dugal lislaam ci réewum yéefër ak doole ak force. kon Makka la yonent bi juddoo yonent bi makki la léppam Makka la ci côté waajuram bu góor côté waajuram bu jigéen ay niti Makka lañ buñ doon wax sax ci ñu war a moom Makka sax la war a bokk ndax ay maamam boo ko toppee ba ca ñetti xaaj lañ ko xaaj comme ni ko war borom Raxiiqul Maxtuum waxe am na xaaj boo xam ne day dem ba ca Adnaan am ci xaaj boo xam ne day dem ba ca Ismaayil am xaaj boo xam ne moom ñëpp ko bokkal day dem ba ca Aadam kon moom day am mbokkoo gu jege ak Ismaayil ca sha'air yu ëpp ci nekk Makkatal Mukarrama daanaka waa kër Ibrahima ñoom la muy Safa ak Marwa ak Samzam ak ila axiri yu baree bari yu nekk Makka yoo xam ne ni seeni jeexit la ñoom ngir ne bokk nañ ci ña fa jiitu donte jiitu ñu fa sax waaye bokk nañ ci ña fa jiitu. kon yonent bi Makka la juddoo fa la yaroo fa la màgge fa la njëkk a wootee it fukki at la fa woote yoo xam ne nii wuñ ko sonal ko lool mu génn fa ak xat-xat ak situation yu metti ak waa këram waaye teewul yàlla mi ngi koy xamal ne ko bis dana ñëw da nga dugg Makka isaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaaja bis boobu bu jotee da nga gis nit ñi yadxuluuna fii diinillaahi afwaaja
danañ dugg ci diine yàlla ji ak mbooloo. bu boobaa nag fa sabbih bi hamdi rabbika da nga ànd ak modeste da nga ànd ak wàcc sa bopp delloo lépp yàlla suñ borom fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. kon yàgg naa jot ay message yu koy xamal ne ko génn gi metti na waaye da nga dellusiwaat dellusi goo xam ne dellusi buur ngay doon boo dellusiwaatee. looloo tax baatu fatxu kon mooy dugal lislaam ci réew mi yéefar moo tax ngay dégg ñu al futuhaatul islaamiya ca kañ la gën a fis ci jamonoy saxaaba yi muy xulafaa yeeg ila axir yi ca la gënoon a fis. loolu ci tënk mooy màkk ca nag xel dafa nanguwut màkk nekk ci loxoy yéefar ndax kaaba ga ñuy jublu màkk la nekk. yu baree bari ci ñuy def benn ponk ci ponk lislaam muy xaj lañ ko war a defee lépp muy place yañ ko war a def yëpp màkkatal mukarrama la nekk kon xel nanguwut màkk di nekk ci loxoy yéefar moom ala kulli xaalin dana dellusiwaat ci loxoy jullit yi. yonent bi naka jekk loolu la xamoon moo tax ba ñuy def sulhul Hudaybiya bala ñuy mën a dugg ci fathu Màkka sulhul Hudaybiya bi ñu koy def yàlla dafa wax yu yonent bi ne ko sart buñ mën di teg accord buñ mën di teg d'accordal moo tax ñu teg seen article yoo xam ne nii sart yoo xam ne nii maanaam lu ko gën a maandoo di ko amut bokk na ci sart ya mooy léegi képp koo xam ne dangaa bëgg a ànd ak yow yonent yàlla Muhammad ci xabaayil yi na dugg ci yow ku bëgg a farag yow na farag yow ku bëgg a farag ñun na farag ñun d'accord loolu moom maandu la waaye ku jóge ci yow daw ñëw fii Màkka duñ la ko delloo te ñun ku jóge ci ñun daw ñëw ci yow danga ñu koy delloo. keroog sax ba ñu bind sart boobu Sidna Omar dafa taxaw ne lii moom xel nangu ko kenn du ko bind ci la ko yonente bi ne ko Omar yàllaa ko yonenteem bu ñu d'accordé ci mbir ndax Omar am na sañ-sañu di ca joxe xalaatam. yu mel noonu bañ def sart yi sulhul Hudaybiya ba Abu Sufyaan signé yonente yàlla Muhammad signé ca la signé Muhammad Rasulullah coow lu bari am ci ñu ne ko ñun gëmuñu ne yow Rasulullah nga ba ngay def signature boo xam ne Muhammad Rasulullah la dindil signature bi moom moo ko fompal boppam daal di ne Ali yi nañ bind Muhammad ibnu Abdullahi ñu def lañ siñente daal di dem. léegi nag dafa am benn xabila boo xam ne na ngeen bàyyi tur yu baax a baax xabila bu ñu naan Banu Xusaa ñoom Màkk lañ dëkk am xabila bu ñu naan Banu Bakrin ñoom Màkk lañ dëkk ñaari xabaayil yi duñ laale ci histoire duñ laale duñ takkante sëy duñ jëndante duñ jaayante duñ tuddante naka jekk loolu moo nekkoon seen histoire. léegi Xusaa ne ñoom dañuy far ca yonent bi donte Màkk la ñu dëkk Banu Bakrin ni ñoom dañuy far ca Quraysh donte Màkk lañ dëkk kon Xusaa ñoom dañoo féete Màkk nekk ay jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk Madinatu Munawwara ñu xamal leen ne leen Xusaa gi nag nañ leen bàyyi ñu dund seen ak jullit nu mu leen neex. loolu am bokk na ci article yi mooy fii ak 10 ans duñ fi xeex du am fii ak fukki at duñ fi xeex dañuy juboo rek. bi loolu amee doxal nañ ñaari at yoo xam ne nii ñaari wet yépp su ma nee ñaari wet yépp mooy wetu jullit yi ak wetu Màkka ca ma ne Màkka mooy Abu Sufyaan ak waa këram ñoom ñépp doxal nañ sart yi ci normal maanaam dara amul daal lépp normal la waaye après ñaari at Banu Xusaa Banu Bakri nañoo jote bañ jotee ñu bari ci waa Màkk ñëw sot jàppale Banu Bakrin ñu attaqué ñoom Banu Xusaa ca waxoon naa leen la Banu Xusaa mooy ñi far ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba rey ci ñoom ñu bari Banu Xusaa nag ne lii moom duñ ko bàyyi noonu ñu def délégation bu mag waa Banu Xusaa boo xam ne mën nañ ñeent fukki nit jëm Madinatu Munawwara pour war a boole ji keroog ku ñuy wax Amru ibnu Salim moo ko jiite al-Xusaa'i moo jiite délégation boobu pour ñu dem Makkatal Mukarrama boole ji kon sabab bi waral fatxu Makka mooy maanaam jalgati guñ jalgati bunuud yañ siñante woon ca Banu Xusaa ca sulhul Hudaybiya loolu mooy sabab bi kon Makka maanaam fecc kóllëre guñ fecc kóllëre moo waral mooy sababu fatxu Makka bi sababu fatxu Makka loolu la ndax yàlla xamaloon na ko ne ko ñoom li ñuy siñante du luy dox te ñu jalgati lu ruwaay loolu mooy sa intérêt da nga mën a dugg da nga mën a xam ne ñoom ñoo la tooñ nga mën a dugg Makka kon loolu mooy sabab bi Amr ibn Salim dem fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu toog keroog bi muy ñëw sax di ko boole si ak xasida lañ def njàmbat bi ñu doon def ak xasida lañ ko def xasida gu neex yaa rabbi inni naasidun muhammada xilfa abina wa abihi atlada
xat kuntum waladan wa kunna walida samata aslam naa lam nan sa yedda xasida gu gudd la ci tënk daal xasida gi la ci nekk mooy yow yonent yàlla Muhammad ñun ñoo jaayante woon ak yow tey nag ñu ngi lay xamal ne la inna Quraysi axlafuukal maw'ida waa Quraysi ga nga defee noonu pakk ba siñanteeg ñoom luwaaya bis ni ki tey maanaam jalgate nañ luwaaya ca nañ ko la jalgatee mooy dañ ñoo rey ci ñun ñu baree bari ca bi ñuy rey am na ci ñoo xam ne dañ doon julli ñii di rukkoo ñii di sujjóot ba ñu baree bari faatu ci keroog ba mu daanee la kàddoom rek yonent bi leen kon nusirta yaa Amru ibn Salim dimbileef na la yow Amru ibn Salim na nga xam ne bis ni ki tey say rongoñ fer na ci loolu bi mu amee nag Abu Sufyaan tiit lool ndax moo jiite fee ca njabootam am na lu xew Abu Sufyaan daal ne daal daa bëgg a dem Màkka daal baalu ji bi muy ñëw am na kum dajeel ku tudd Budayl nga xam ne ci waa Banu Xusaa la bokk mu ne ko yow foo jógee kooku yi dafa demaatoon kon Xusaa def na ñaari délégation dem boole ji Amru ibn Salim njëkk naa dem ak délégation boo xam ne mooy délégation bu officiel bi am ñeneen ñoo xam ne demaat nañ ñooñu ba mu dajeek Abu Sufyaan ne leen fu ngeen jógee ñooñu nëbbu ko ne ko dañoo amoon ay yitte fii rek ca côté Madinatu Munawwara nee na Abu Sufyaan daal di dem xool fañ yeewoon seen giléem ya mu xool neefare yi giléem gi fóon ko maanaam am lu mu ci laal nii bi mu xoolee daal ne ñii seen giléem yi Madinatu Munawwara la jógee ndax giléem gi li mu doon lekk Madina la am xeetu ñax yu mu doon lekk Madina la am waaw lii moom Madina lañ jóge daal di continuer bi mu ñëwee Abu Sufyaan dafa am doom joo xam ne yonent bi moo ko yore ci soxna yonent bi la bokk ñu koy wax Ummu Habiba ci soxna ku tedd ki la bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Sufyaan bi mu ñëwee dafa jekk direct ci xujaraat yi soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen néeg yi dugg nekk Ummu Habiba bi mu duggee nekk Ummu Habiba fekk ñu lal bi ba mu rafet Abu Sufyaan pour moom doom ji daa yëg ne mi ngi ñëw ba mu demee bay bëgg a toog rek Ummu Habiba ba max ko rek daal di dajale maanaam dorob yi ñu laloon ci lal bi yépp daal di koy maxañe teg ko ne Abu Sufyaan jàpp ne day lalaat leneen lu gën a rafet li mu ne ko na nga fexe ba sa jëmm ji bu mu laal dorob yi nga xam ne mooy lalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca doomam la kat waaw yow ab yéefar nga te yonent bi ku sell la lal bi lalu yonent bi la bu ko laal Abu Sufyaan daal di xaw a jaaxle ne ko ah yow de soppeeku nga yow daal lii kenn xamul lu mu doon daal di xaw a jaaxle génn bi mu ñëwee ci jàkk ji mu fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu toog fekk yonent bi yëg na lépp yàlla xamal na ko waa Banu Xusaa wax nañ ko Abu Sufyaan taxaw wax yow yonent bi ñu ngi lay baalu ñee dañoo kii yoon ñu ngi lay xamal ne la sax ñun 10 ans yi ñu defoon sax pare nañ pour yokkaat 10 ans yi wax ba àggal yonent bi faalewu ko mu wax yonent bi ne tekk faalewu ko boobu yonent bi am na lu ko yàlla wax am na lu muy waaj bi mu jógee foofu yonent bi wuyu ko mu dem ci Abu Bakar man kat sa waa ji damaa wax ak moom ba sonn nangam di baalu si nangam Abu Bakar ne ko daal man de fii yonent bi nekk rek fa laa nekk mu dem ca Omar ne ko man de ma yonent bi joxoon ndigal doo ñibbiwaat dama lay rey fii yow waaw man ay maslaa yi nekkuma ci mu jógee ci Omar dem kër Sidna Ali daal ne Ali yow yaay ki ma gën a jege ci deret ci wàllug deret yow nitu Màkka nga ci Banu Haasim nga bokk man maay buuru Màkka maay Sayyidu Xurays yow da nga ma mën a comprendre nee na bi mu ñëwee fekk na Sidna Ali toog soxna Fatimatu toog Asan ak Ousseynou Asan taawam toog ak Ousseynou ñoom ñëpp ñu toog waaw yow da nga ma mën a comprendre damaa bëgg daal nga dimbali ma yow Fatimatu Zahra waxal sa papa Asan dimbali leen mu ngeen wax seen maam mu jéggal ñu teg lépp ci suuf nee na ñu wax Ali ne ko daal leen daal laa gis man nga dem ca jàkk ja koo gis rek nga wax ko sa problème bu yëf yi tasaaroo ci jullit yépp man nga am sens nee na mu dem ca jàkk ja kum dajee rek wax leen yonent bi mu jéggal ñu waa Màkk dañoo juum nangam kum dajee loq loolu gaa yi kenn faalewu ko bi mu delluwaatee Màkka bàyyi leen xel ne soxnaam si ñuy wax Hind bintu Utba moo raylu woon Hamza ca xare Uhud mooy soxna si Abu Sufyaan bi mu ñëwee Hind ne ko waaw dem nga ma ñëw ne ko waaw mu nettali ko nee na Hind dafa jàpp ci sikkim ne ko yaa ñàkk fayda yow kon yow woyofal nañ la fa nii waxuma la dara waaye Ali lim la wax dalaa soofantal ay demal ci jàkk ji kenn ku ne nga wax ko loolu mooy waxi reetaanal la def yow nee na Hind xas ko ba mu ràpp fekk yonent bi am na lu mu jàpp moom
yonent bi daan ne allahuma xusil uyuna wal axbaar, loolu la doon ñaan lu bari. yow yàlla li ma bëgg ak li ma nar, yàlla nga téye secret yi ak xibaar yi ba li ma bëgg ma def ko ni ma ko bëgg. ñu ne ci loolu, yonent bi ne ci waajtaay, waaye waxut ak kenn nag, waxut ak kenn, ñu ngi ko séen daal ne am na lu mu nar. ñëpp sentir nañ ne yonent bi am na lu mu bëgg. ca ñaan na yàlla it ne ko yow yàlla li ma bëgg yàlla naa ko def ba am ko ni ma ko bëggee, ca xibaar bi bañ a siiw. ca niñ baaxoon a xam ci xare mooy yonent bi bu xare dee am dadaa woote ay réunion, ñuy waxtaan di waaj, waaye fàttu màkk waxut ak kenn, dafa toog rek. nee nañ bi mu demee ba nga xam ne mi ngi bëgg a def ab ay fan, am benn soxna soo xam ne am na ci kutubu siira yi ñu naan saarata la tudd, ñu naan jalaada, ñaari tur yooyu yëpp ñu ngi koy faral di joxe. am benn saxaaba, bàyyi leen xel turam bu baax a baax, bu ñuy wax xaatib ibnu abi baltaha al badri. kooku daal di jël këyit ak big daan ne yéen waa Makka, man xaatib ibnu abi baltaha maa ngi leen di nuyu, yow Safwaan ibnu Umayya, yow Xikrama ibnu abi Sufyaan, yow diw maa ngi leen di xamal ne leen yonent bi am na lu muy waaj, te bu ñëwee dana dal seen kaw ba yeboo ngeen xool nu ngeen def. daa di jox leetar ba benn soxna soo xam ne ni nekkutoonu jullit, kooku da doon faral di dem ak ñëw, fay ko alal ju bari. ne ko nag leetar bi nooy def ba du feeñ. soxna si ne ko mën naa koo solaale ak sama biir yére. mu ne ko yii wóorut, te dama cee def sama tur, te bu fesee mën naa ci am problème. soxna si ne ko xam nga damay def, maanaam daamar gi ma war damay yëkkati teg ko ci suuf. mu ne ko loolu it wóor. soxna si ne ko kon léegi te maa jël leetar bi dugal ko sama biir létt yi, naar yi xam nga seen karaw yi da doon bari, léttuwaale ko ci biir létt yi. mu ne ko kay loolu de moom dal nam xel moom. nee na soxna si daal di jël leetar bi dugal ko ci biir létt yi, létt ko dugal leetar bi ci biir. Sidna Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko yaa ñaanoon yàlla ne ko mu defal la yëf yi mu nekk ci sutura. am na leetar bu fi jógee léegi ca fam jëm, bu àggee Makkatal Mukarrama dana siiw, ca li nga bëggoon doo ko amee ni nga ko bëggee. nee na yonent bi woo Sidna Ali, woo Subayr ibn al-Xawaam, woo Miqdaad, yónni leen na leen jaar leen ci barab sàngam, soxna sàngam ak sàngam, leetar ba mu jot ngeen indil ma ko. gaa yi war fa si dàq, ñu jot soxna si wax jooy noonu, xam nga jigéen ñi mbaree pexe rek, yoruma dara, nu ngeen may toppi nii nangam. nee na Sidna Ali bañ demee ba yëf yi nar a kii, Ali daan ne ko nag boo ma joxut leetar bi yonent yàlla bi du fen mukk, soo ma joxut leetar bi danaa dagg sa bopp yët ko ne ko bopp baa ngi nii. soxna si ba mu xoolee Ali xam ne kii caaxaanut nag, mu ne ko léegi ni ngeen def mooy da ngeen wëlbati ko ne ma dindi sama musóor gi, am lu ma génne sama bopp bi. nee na ñoom ñu daal di waree ginnaaw, soxna si daal di dindi musóor gi, lux-luxi ci bopp bi, rocci leetar bi jox leen ko. gaa yi daqaar fas yi dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. biñ ñëwee ñu xool leetar bi, ñu ne xaatib ne ci biir jataay bi nag boole ci. ñu xool leetar bi, man xaatib ibn abi baltaha, yonent bi xool gis sëñ xaatib mu toog ne. yonent bi ne yonent bi daal ne xaatib dañu liir leetar bi. Omar jékki-jékki rek bocci jaasi si wuti xaatib, daani yaa rasulallah adribu unuqahu, bàyyi ma tàqale boppam ak baatam. yonent bi ne ko toogal, ne ko xanaa xamu ne xaatib mi dafa teewoon Badar, ca ñi teewoon Badar seen bàkkaar lu mu rëy yàlla toppewu leen ko, te xaatib teewoon na Badar. xaatib ibnu abi baltaha al badri, bàkkaar bi lu mu rëy yàlla du leen ko toppe. Omar toogal, nee nañ Sidna Omar toog di jooy, ñu jox sëñ xaatib kàddu gi, ne ko waaw bismillah, yow li nga def loo ci jublu. xaatib daal ne maa ngi seere ne amul benn buur bu dul yàlla, maa ngi seere ne yow mii yaay yónnente bi yàlla. lii ma def nag wax dëgg yàlla li ma ci jublu woon rek mooy ba may gàddaayee Màkk ñëw Madinatu Munawwara, dama faa bàyyi samay mbokk, bàyyi fa sama alal, bàyyi fa samay càmmiñ, bàyyi fa samay nijaay ak samay bàjjen, ak yéen ñi toog ñii ñëpp kenn ku ne am nga mbokk Màkk, te ay du yem ci bopp borom. waaw Xikramatu ibnu abi jahlin, waaw ci ay du yem ci bopp borom, ay du yem ci bopp borom. léegi bi nga xamee ne loolu am na, yonent bi daal ne waaw baax na, ñu daal di toogaat. kon leetar bi xaatib bindoon Xikrama la ko bindoon ibnu abi jahlin, xam naa bu fekkee damaa wax Abu Sufyaan damaa jum ci biir wax ji. léegi bi nga xamee ne loolu am na,
yonent bi nag daal di biñ demee ba bis yi xaw a sës ci la woo Abubakar nag nga xam ne lépp lu yonent bi nar ci nopp ki muy njëkk a dem ci nit ñi mooy Seydina Abubakar mu ne ko damay bëgg a dugg Màkka waaw Màkka dama faa bëgg a dugg bu baax a baax ak doole Abubakar ne ko yonent bi Màkka ba fa duggee xeex ba da nga gis ñu rey ba ku rey sa baay ak ku rey sa nijaay ku rey sa nàngam te ñoo xool nuñ waxtaane rek Abubakar xam nga xol bi daa woyof moom yërmande ji daa bari waaw te nga xool nuñ kii rek te nga xool nuñ nu mu gën a woyofe rek nuñ waxtaane ak ñoom yonent bi ne ko baax na daal di woo Omar ne ko waaw dafa jot bu yàgg la jot danañ dem falaxe seen xërëm yi rey leen ñu war a def nangam ak nangam. Abubakar lim xalaat ak lim gis man gisuma lool ñoom ay yéefar lañ ñoom lañ xeexaloon ca Badar ñoom lañ xeexaloon ca Uhud ñoom nga xeexaloon ca Xandax dafa jot ñu dugg Màkk yow yonent yàlla bi ca danañ taxaw sa ginnaaw waaw yonent bi daal ne man de gis-gisu Omar laa gis moom Abubakar ne ko kon loolu la baax na yonent bi daal di ne santaane booba ñu ngi bëgg a dugg ci weeru koor gi mu ne joxe yéene ne man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir fal yasum ramadaana fil madinatil munawwara daal ne maa ngi sant képp koo xam ne gëm nga yàlla ko yónenteem ci nekk ci gox yi wër Màkka ak li ko wër na nga ñëw ume si koor Màkkatal madinatul munawwara nee nañ ñu dugg ci xabaayil yi dëkk yi wër madinatul munawwara yépp ñu ñëw far yàlla def ñu noonu 10,000 nit keroog doon nañ ko 10,000 min baynihim Xaalid ibn Walid donte sax bii du première xeexam ndax fekke na Mu'ta wane fa jaloore bisub keroog lañ ko tuddee Sayfullahil Maslul Xaalid ibn Walid bokk na ca nee nañ ñu daal di génn dem wax nañ ne ci fukki fan ci Ramadan lañ génn maanaam ci 10e jour ci Ramadan lañ génne Makkatal Mukarrama wuti génne Madinatu Munawwara wuti Makkatal Mukarrama ñu bari nag ci nettalikat yi dañuy faral di juum ci Badar ak Makka liñ ciy jume mooy da ngay di ko naan jullit yi dañoo wooroon boole ko koor gi di xeex boo demee ci kutubu xadis yi nee nañ am na xadis boo xam ne Omar nee na am na ñaari koor yoo xam ne ci digg koor gi lañ dog mooy fatxu Makka ak xaswatu Badrin mooy yonent bi moo leen dogloo bu dee ci fatxu Makka gi moom mu watta andi na ko kutubu sitta ñu ci baree bare waa andi nañ xadis bi Abdullah ibn Abbas soloo ko mooy bañ wooree ba àgg ci barab bu ñu naan alkadiid fa la yonent bi doge wax leen ñoom ñëpp ñu dog ca fay bis booba koo xam ne da ngay tukki nii dong da nga dañ naa la jërul woor mën nañ la may nañ la nga bañ a woor kuy tukki xeex nag jihaad fi sabilillah kenn waxaale wu ko waaw kon bañ àggee ca kadiid boo demee ca Muwatta Ibn Malik ak kutubu sitta yu baree ci kutubu hadis yi hadis bi Abdullah ibn Abbas moo ko nettali nee nañ bañ àggee ca kadiid dañoo dog suñu koor yonent bi daa dog looñu bi nga xamee ne génn nañ yonent bi bàyyi Makkatal Mukarrama Madinatu Munawwara kuñ naan Abdullahi ibnu Ummu Maktum muy silmaxa boobu nga xam ne ca la Abasa wa tawalla wàccoon moom la dénk jàkka ja mu wuutu ko ca Madinatu Munawwara ci yenn yitt yi ak yenn taxawaay yonent bi génn keroog bi muy génn giléemam googu ñuy wax alxaswa moom la waroon waaye nag keroog dafa colin gu raar boo xam ne baaxuwu koo sol nee nañ moom la soloon nee nañ keroog kaala gu ñuul kukk la kaala woo moom la teg ci bopp bi laxas ko ci bopp bi wàccee benn cat li muy wàcc nee nañ keroog bi muy génn Madinatu Munawwara moom la def biñ demee ba àgg barab bu ñuy wax maanaam Mar Zahran nga xam ne 22 kilomètres moo tee ñu àgg Makka yonent bi escale foofu bi mu escale foofu mu taqsim jaysi bi fukki junni yi nit ñi mu xaaj leen stratégie bu garaaw la fa def maanaam xaaj mu xaaj boo xam ne dañ leen yéen duggee leen buntu sàngam beneen kuréel bi mu ne leen duggee leen buntu sàngam ca xaaj bu ci nekk wutal na ko jawriñ am na xaaj boo xam ne ba gën a danger buntu ba gën a danger nga xam ne mooy buntu principal ba
Xaalid ibn Walid la ko jox nga xam ne foofu moom force xeex dana fa am boobu la ne Xaalid yow yaay jawriñ ji yaay dugge foofu ndax foofu moom ku xam xeex dëgg moom moo fa ndax Xaalid ibn Walid nee nañ fu mu mas a far foofaay gañe lañ wax nee nañ musta far ci fuñ gañe Xaalid ibn Walid moom it ku am solo la moom it Xaalid ibn Walid beneen kuréel mun leen dugg leen buntu sàngam nee nañ mu xaaj ko ñeenti xaaj dëkk bi maanaam dëkk bi ñaari li ngay gis mooy dëkk day am ñeenti xaaj ñeenti xibla yi fu ci nekk am ku fa dugge mu ne leen bu kenn xeex nag bu kenn tuur deret waaye ku leen forcé ne du ngeen dugg jëflante leen ko ak ñoom ku ngeen romb nag mu wàccee loxoom man ngeen ko bàyyi daal ne waat kenn ku ci nekk ci yéen it bu ñuy dugg nañ dugg waxtu guddi bu guddee lool ndax booba yonent bi li mu bëgg mooy àgg ba ca kaaba ga am li mu bëgg a am ca deret du tuuru wala xeex bu metti du am ndax ay boroomi doole la ñuy fekk ca léegi ñu nit boroomi doole lañ ca ni ma mën a def nax la ba am li ma bëgg ca duñ xeex moo ma gënal ma xeex ak yow ba am li ma bëgg noonu la jëflante ci Fathu Makka ci loolu wax nañu Abu Sufyaan moom xel mi dalul benn yoon mi ngi génn di waxtu wu ne di yëndoo ko di xool ci loolu ci la génnee dajeeg miir ameem Abbas ibnu Abdul Muttalib mooy miir ami Abu Sufyaan ci Abu Sufyaan moo jiite ñee xissa bu gudd la nag digganteem ak Abbas waxante jaag fam jaar ak yooyu waaye naa ci nettali tuuti bi mu ñëwee mu ne ko waa yow kii du abal fadd la ñu waxante seen wax yooyu ñu waxante ñu laxasoo bi ñuy waxante noonu mu ne ko ah fii nga nekk amul sécurité Abbas ne ko fi nga taxaw nii amul sécurité gaa yi ku la ci gis dalay rey yow ñëpp lay rëbb léegi nag li ma gis mooy ñu dem ci yonent bi ñu xool sa kaa nee na mu ne ko romb gaa yi yëpp waaw nee na mu ne ko mu togg ko ci ginnaaw baxla bi mu waroon booba Abbas baxla bi yonent bi la waroon bi ñu tuddee dul ca xërëx la mayoon ko wala mu xaw xis yaakaar naa mu xaw xis moo ko mayoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadaaya yi mu ko joxoon bi nga xamee ne togg na ko ci ginnaaw mu ne ko bay ba nga muur sa bopp bi de ndax dalub Sidna Omar bee Omar bu mu xataa bu ñu ko rombee doo jàll moom dalay rey ba la ñu yàgg moom kooku yow rek lay rëbb mu ne ko moom de Omar moom damaa bañ rek nee na mu muur boppam ba ñu rombee Omar yëkkati bopp bi xool tànk bi daal ne bod yee de tànk bu Abu Sufyaan la bod yee tànk bu Abu Sufyaan la daal di jug topp ca nee na ñu agsi rek Abbas attaqué Omar ne ko amoo sañ-sañu laal ko man mii maa ko garanti andi ko ci kanam yonent bi amoo sañ-sañu laal ko man maa ko fekk ci bërëb garanti ko andi ko nee na coow li bari yonent bi ne leen dem leen ba suba ngeen ñëw daan ne Omar dalal waaw bu suba àndal ak dal rek Omar moom ndeysaan buy bëgg ci yàlla lay bëgg buy bañ ci yàlla lay bañ buy aalu ci yàlla lay aalu bañ xëyee suba ñu ñëwaat Omar ñëwaat yonent bi ne Abu Sufyaan ay Abu Sufyaan yow bu fi ne dala maanaam nangoo góone benn buur amul burut yàlla Abu Sufyaan naa ne moom daal doy na waar man kay fi ne moom jaaxle naa lool mu ne ko way xakka yaa Aba Sufyaan ba tey nangoo góone man yonent yàlla la nee na Abbas yuuxu ko ne ko yow mii gaawal wax ñaari baat seer yi balaa Omar a rey ci riwaayaat yi am na ñu ne foofa la Abu Sufyaan dugg ci lislaam am na ci riwaayaat yi wax noonu am na ñu ne amaan na beneen jataay ci la duggee waaye ba mu duggee ci lislaam daal yonent bi Abbas dafa dox rëlu xarit la doxante Abu Sufyaan dafa wax yonent bi nag ne ko ki dugg ci lislaam nag du ko ndaw de seetal wax ju neex nga wax ko nag inna Aba Sufyaan rajulun yuhibbul faxra fasnax lahu xawlan ya rasulallah seetal wax ju neex nga wax ko yonent bi ne man daxala daara abi Sufyaan fa huwa amin wa man daxala al xurum fa huwa amin wa man daxala daaruhu wa axlaqa baabuhu fa huwa amin Abu Sufyaan ne iskay yonent bi ne képp koo xam ne dugg nga kër Abu Sufyaan làqatu ji yaa ngi ci sécurité ku dem ca Kaaba ga làqatu fa yaa ngi ci sécurité ku dugg sa néeg tëj sa bunt am nga sécurité daan na gaa yi nag bismillah ñu dugg
biñ duggee Màkka benn buntu moo am xeex bu metti wax naa la ko mooy buntu Xaalid ibn Walid wax nañ ne fukk ak nangam dee nañ fa moom ndax daa am ay xale yu góor yu fa taxawoon ne Xaalid doo dugg. Xaalid it jëfe ndigalu yonent bi nee na ma woon ku ne ma doo dugg danaa ko jëflante ak yow Xaalid jëflante ko ak ñoom ba rey fa ay nit jullit yi sax am nañu ca jot a faatu. nee na yonent bi yor dokk bi dugg Makka naan jaa al xaq wa sahaqa al baatil inna al baatila kaana sahuqa fekk fay 300 nangami xërëm yu wër kaaba gi yoo xam ne yii ñu ngi ko tabax yii ñu ngi ko teg ci kaw kaaba gi. nee na yonent bi yor dokk bi di dóor xërëm yi daanu laata daanu uzza daanu xërëm yooyu yëpp daanu ci suuf mu naan leen jaa al xaq dëgg ñëw na wa sahaqa al baatil neen sooy na neen na dëgg nag mooy sax ba faw nee nañ ci lañ daaneel xërëm yooyu yëpp ba daaneel sax xërëm ba nekkoon ca kaw ñu daaneel yëpp lay foofa bale ko ba mu set yonent bi def tawaaf keroog nee nañ bi muy tawaaf daa war giléem gi ndax nit ñi dañoo raj la woon bëgg koo jege gaa yi escorté ko ba mu wër kaaba gi juróom-ñaari yoon julli ñaari rakkaam daa di wax Bilaal ne ko mu yéeg ca kaw nee na ñu tungoom Bilaal mu yéeg ca kaw kaaba ga nodd mu daal di laaj ki yor caabi kaaba gi ñu jox ko mu ubbi kaaba gi dugg ci biir julli fa bi mu duggee ci biir julli fa def na fa xutba boo xam ne xutba bu gudd la dénkaane fa rek fàttali fa ndigali yàlla yi ak tere yàlla yi keroog bi muy demit ñaar ci soxnaam yi ndax xare bu masaa dem day am kenn ci soxna yonent bi koy dem xare bu masa am rek ci xare yi wala yi ci ëpp am na ci soxnaam yi koo xam ne mooy dem soxna yi nee nañ dañ doon seet dañ doon mel ne luy teggoo bant rek ku tegg yaay dem keroog Ummu Salama moo dem ak soxna si ñuy wax soxna Maymuna bintul Xaaris ñaari soxna yooyu ñoo demoon Makka ba mu demee mu def li mu war a def yépp def ay ci julli ñaan nangam def li mu war a def moom yonent yàlla Muhammad ñu jàpp gaa yi nag gaa yu bare ñu jàpp leen gurgur leen teg leen noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne waaye yéen maa tazunnuuna annii faa'ilun bikum gaa yi kenn ñëmuti siggi xool ko ndax ñoo saagakat yi ñu ngi sëgg nangu ñëw siggi xool ko ña ko daa dóor nangu ñëw siggi xool ñi daa sonal saxaaba yi kenn ku ne sëgg ndax gàcc mu ne leen léegi dama leen laaj lu ngeen yaakaar ne tey moom la leen war a def ñoom ñu ne ko ñun de xam nañ ne lu mën di xew ñoo la daa def lu bon ñoo la daa wax lu bon waaye yaa ñu gën te xam nañ ne lu baax dong ngay def xayran axun karim wam na axun karim nee na mu ne leen izhabu fa antumu tulaqa dem leen bis ni ki tey baal naa leen ca yàlla tax toppeetuma leen dara nee na bi mu waxee loolu jaayante yi nag tàmbali ndax yàlla wax na ko ci alxuraan isaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naas yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan keroog ñaari junni nit ñoo tuub lu musta am ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax par benn daa tuub semaine bi 2 moo tuub semaine bi 3 waaye bisub keroog ci benn waxtu 2000 personnes ñoo duggandoo ci lislaam wax nañ ni sax bàyyi Abu Bakrin ci la dugg ci lislaam Abu Quhaafa bàyyi sidna Abu Bakar ku yéex a dugg ci lislaam la waaye alhamdulilah waaye nag Abu Bakar keroog dafa def lu daw yaram daanaka jooyloo na ñëpp keroog ndax bàyyam daa dugg ci lislaam muy jooy ñu ne ko looy jooy mu ne sama baay bii dugg ci lislaam Abu Taalib laa ko yéene woon ndax xolub yonent bi sedd moom mu nee na Abu Taalib la yéene woon mu dugg ci lislaam ka baayam loolu wax ju kawe la ci loolu ci la jaayante yi nag tàmbali li ñu tuddee bay'atu rijaal muy góor ñi ñëw jaayante si ba jaayante gi ñaar la woon ndax yonent bi ne noon gàddaay amatut laa hijra ba'dal fath léegi ñaari mbir lañ doon jaayante as-sam'u wa taa mooy topp lu say ndigal diglu say ndigal ak topp la góor ñi ñëw bu ñuy jaayante ni ñu doon def mu bàyyi jox loxo yonent bi ñaari loxo jaayante ak moom noonu lañ doon def bi loolu amee jigéen ñi ne ñoom dañoo bëgg a jaayante ñoom it jigéen ñi ne ñoom dañoo bëgg a jaayante waaye jigéen ñi ne ñoom Hind lañ yebal Hind ibnu bintu Xutba ca xam ngeen ne Hind moo raylu woon Hamza xuuf nopp ya xuuf bakkan ba xar dënn ba génne xol ba
yii mu def koy njara takk ko yii mu yëy ko ngir bañoon Hamza. Hind moo war a jàkkaarloog yonent bi kon nee nañ bi Hind ñëwee jàkkaarloog yonent bi maanaam yonent bi mu xoolee muy Hind rek daa def nii kaala bi bëgg a du mooyu nanguuta xool jëmmi Hind ndax imaasu bu ñaaw ba mu defoon moo dikk waaye yàlla daa ñëw attaqué yonent bi suñ borom daa ñëw attaqué yonent bi ne ko yaa ayyuhan nabi isaa jaakal mu'minaat yu bàyyeex naka yow yonent bi amoo sañ-sañu tëj say bunt way gëm ñi ñii buñ demee ba rëcc lañ defoon ñëw ne dañuy jaayante seeg yow da ngaa war a taxaw waxanteeg ñoom waxanteeg ñoom bu fekkee wax nañ la wax ju set te leer nga nangu leen seenu jaayante te posé leen question yi mooy laa yusrikuna billah duñ bokkaale yàlla yonent bi daal di àndaata ko dëgër bi Jibril ñëwee wax ak moom mu jàkkaarloog Hind mu ne Hind du ngeen bokkaale yàlla Hind na ko ñu xërëm koy amul njariñ boo amoon njariñ danañ ñu dimbali suñ jafe-jafe yii ñu nekk bis ni ki tey xam nañ ne amul benn buur bu dul yàlla te yow mii yaay yonente yàlla bi yonent bi ne ko laa yasriqna du ngeen sàcc baa Hind ne ko jigéen ñi ma àndal ne ñoom nee nañ duñ sàcc waaye man Hind damay sàcc te ki may sàcc mooy kële Abu Sufyaan sama jëkkër yee dama koy sàcc ndax daa bari alal lool ca du ma jox ma nga ne toog di la dégg yonent bi daal di muñ na ko kon de xusi maa yëg fikki rek da nga booy jël nga jël lu yam rek loolu ci la fuqahaa yi di wax naan jigéen su amee jëkkër ju nay waaye ni ma koy waxee dana kii am na nu ma koy maanaam façon bu ma koy waxee noo xam ne duñ comprendre waaw yonent bi daal ne jigéen yi fuqahaa yi ci lañ wax ne jigéen ju amee jëkkër ju nay sañ naa jël waaye li muy jël man ni ma koy waxee ci ni ma sama góorgóorlu gu yemamaay man nay jël ay ñaar fukk ak i téeméer ak 1000 francs foofu lay am li muy jënde almet saabu ak suukar jeex na waaw ca li muy jëlee nay dellusiwaat ci kër gi gone yi su ma leen di jàngal loolu laa leen wax waaye leen nag bu mu romb 1000 francs loolu laay wax rek yem ci waaw kon laa yasriq na ñu ne Hind daal di wax loolu yonent bi ree mu ne laa yaznii na baa du ngeen njaalo Hind ne ko awa tasnil xorra yaa rasulallah gor du njaalo ñun ay ceddo lañ ay yéefar lañ waaye njaalo nag dafa nekk aada ju ñaaw ci ñun duñ ko def mu ne ko walaa yaqtul na awlaadahunna baa du ngeen amati doom di ko rey Hind ne ko doom ñun xale yi ñu jotoon amaku si néew yéen a leen rey rabbaynaahum sigaara wa qataltumuhum kibaara fi xaswati badrin Omar ree xaqataay ba daanu ne ñaw côté loolu baax na moom comme nangu nañ loolu liñ jotoon amaku si néew yar nañ leen amul màkk xale bu góor desatu fi ñëpp dee nañ Badar rabbaynaahum sigaara wa qataltumuhum kibaara fi xaswati badrin nee nañ Omar dafa ree ba siggi xool ko ne ko loolu foofu baax na moom mu ne leen laa yaxsina llaaha fi maxruuf du ngeen mooy yàlla ci luñ xam ba accord yi yëpp jeexee comme ni ko yàlla waxee suratul Mumtahina yàlla ne ko buñ la nangulee lii fa baayi'unna nangu leen seenu jaayante yonent bi ne leen nangul naa leen seenu jaayante jigéen ñi riir wut si yonent bi tàllal seeni loxo bëgg a def ni góor ñi defoon yonent bi jël loxo yi teg ci dënn bi ne leen inni laa usaafihu nisaa ngeen baal ma kat man du ma jox loxo jigéen nee nañ mu nangu leen seenu jaayante ñoom soxna yi waaye nag yonent bi dafa yàgg Màkka nag ba waa ansaar tàmbali di jooy ñi dëkk ansaar dëkk Madinatu Munawwara ne yonent bi ñibbisi na nanguute ñibbi ndax yonent bi dafa fa la woree maanaam ñaar fukki fan la def Màkka def na fukki fan ak nangam wari na ba bis ba del siwaat ansaar kenn nanguute si géeti xool naan suñ gan gi léegi ñàkk nañ ko ñibbisi na nee nañ bi wax ji demee ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu naan ko ansaar day kenn nanguutut a lekk kenn nanguutut a naan ndax nee nañ ñàkk nañ la ci la yonent bi ne déedéet al mahya mahyaakum wal mamaat mamaatukum sama dund madina sax laay faatoo ci la waa ansaar ne alhamdulillahi rabbil alamin nee na leen faatu gi moom yéen a ko moom su may faatu madina si munawwara ci fa laay faatoo du ma fecc kóllëre mukk ci loolu ci la fathu Makka amee kon lii ci tënk mooy xadas bi nga xam ne moo am ci ubbi Makka gi bi nga xamee ne nag lii lépp am na
muy xew-xew bi am na nag ay nataay ay résultats yu ci am na ay duruus luñ ci mën a jàngate bala may ñëw ci duruus yi damay ñëw ci nataay ji mooy yónent bi li mu nekk Makkatal Mukarrama yëpp dëkk yi wër Makka yëpp dafa doon yónnee léeg-léeg mu ne village sàngam nee nañ xërëm sàngam ma nga fa damaa bëgg ngeen daaneel xërëm boobu ca wool ma waa village boobu ñu ñëw fekk si ma fii ñu jaayante si loolu mooy fatxu Makka mooy kon yëf yi yëmut ci biir Makka rek waaye village yi wër Makka yëpp mbir mi da leen a laal am na ci dëkk yoo xam ne dañoo ñëw jaayante si joxe seen alal joxe seen i addiya ñëw jaayante ak yonent yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam loolu am na ci bokk na ci nataay ji mooy kon xërëm yëpp daanu nañ tawhid taxaw bokk na ci nataay ji mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisub keroog xam la ne nit ku ñuul kii ku weex kee gënu ko ca démboo njaay ca Makkatal Mukarrama loolu lañ gëmoon mooy ku ñuul tekkiwu fa woon dara ca li gën a foor nit ku ñuul la ko jox mu def ko keroog mooy ñëpp toog di xool am ku yéeg ca kaw kaaba ka ku ñuulaayam taxaw nodd yonent bi daal di julli ca loolu Bilaal la ko def loolu yëkkati na fa der bu ñuul loolu am na fa loolu bokk na ci nataay ji bokk na ci nataay ji muy ay kilifa yu mag a mag a mag a mag tuub nañ fa dugg nañ fi lislaam ñoo xam ne nii ay kilifa lañ bokk na ci kilifa yooyu muy Hind xam ngeen ne Hind bi mu tuubee mujj gi bokk na ci ñi dàqoon a joxe hadiya rawatina soxna Aïcha Hind mujj gi moom da doon yónnee Aïcha ay cadeau yu bare di yónnee cadeau yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax borom këram ci wax yéen multimilliardaire la kon bokk na ci nataay ji mooy buuru Màkka muy Sayyidu Xurays muy Abu Sufyaan dugg na ci lislaam am na doomi Abu Jahlin ju dugg ci lislaam am na doomi Abu Lahab ju dugg ci lislaam ñoom fekki wuñ ko faatu nañ Abu Lahab ak Abu Jahlin ñoom ñëpp faatu nañ avant fathu Màkka kilifa yëpp dugg nañ léegi Màkka ak yonent bi la moo ko moom ci nii la doxee nag ba Màkka taxaw ba lépp nekk ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam caabi ji nekk ci loxoom kaaba gi xorum bi nekk ci loxoom liy dugg ak liy génn lépp nekk ci loxoom comme ni mu yilifee Madinatu Munawwara lii bokk na ci résultat yi nga xam ne moo am ci fathu Màkka waaye résultat bi ci gën a am solo mooy stratégie bi mu def ba guerre amut moo tax doo dégg ghazwatu Màkka doo ko dégg fathu Màkka la ñuy wax ghazwa mooy ñëw nañ jàkkaarloo dóorante kii dóor loolu mooy guerre fathu nag mooy damaa ñëw ak sama doole ñëw imposé li ma nekk def fa lislaam moo tax ñu am fathu Màkka mooy loolu ci résultat yi nga xam ne am na fa liñ ci mën a jàngate nag bari na bokk na ci bi ci njëkk ci liñ ci mën a jàngate mooy diggu bi yàlla ba mu diggoon yonent yàlla Muhammad am na ndax nee na ko woon isaa jaa nasrullahi ndimbalu yàlla su dikkee ba fatxu dikk yow sa bopp da nga gisal nit ñi yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan ca loolu am na jamaat lañ doon def di dugg ci lislaam kon sentir nañ ci wala bokk na ci liñ ciy jànge mooy diggu bi yàlla lu mu diggee dana am ca bokk na ci lim ko diggoon ca alfatxul azam boobu bokk na ci liñ ci mën a jàngate mooy fecc kóolëre baaxut xuma nu ko wolof di waxee kuy wor daaw ba ren ba déwén mu jig la dañ la ko jiiñ waaye du yow gis nga Abu Sufyaan ku ko laaj làkk wolof yi moom dañ la wolof wax na dëgg ndax ñoom dañoo waroon ca jigu leen bokk na ci liñ ci mën a jàngate mooy topp ndigal lu am solo la ndax topp ndigal moo tax ñoom waa Banu Xusaa gi ma la wax bañ leen tooñee fayu luñ seen bopp dañoo dem ba seen kilifa ñu wax ko kon bokk na ci liñ mën a jàngate mooy ku am kilifa maanaam da nga koy jox cërub kilifa boo bëggee ngay dem ca moom buñ la tooñee nga dem boole ji tegtalewul ne da ngaa wala dem ca yoon tegtalewul ne yow da ngaa ñàkk fayda wala da ngaa néew doole wala da ngaa yaafus ñii biñ leen tooñee dañoo def délégation dem fañ war a boole jee ñu boole ji fa ñoom Banu Xusaa bokk na ci bind yi ñu mën a jàng ci fathu Makka bokk na ci bind yi ñu fa mën a jàngate mooy yenn mbir yi boo ciy jug di ci def nga di ko nëbbu moo gën yonent bi waxoon na ne seeni aajo di leen ko nëbbu ndax ku soxor bu ko yëgee ba soxore leen mën naa am ay gàkk-gàkk yu ci am yonent bi dem na fathu Makka ca xibaar bi siiwut fexe na ba seere yëf yi ba nga xam ne dernier jour yi lañ soog di xam ne Makka lañ jëm loolu bokk na ci it liñ ci mën a jàngate mooy baale lu baax la rawatina bi nga mënee fayu nga baale waxuñu baale goo xam ne da ngaa jéem ba sonn mënoo fayu nga ne ko kon léegi jeex na baal naa la loolu
baale mooy mën na maa fayu, am naa doole ji, mën naa laa def léegi lii waaye man maa la baal. loolu am Màkka, loolu lañu tudde al afwul am, muy jéggale goo xam ne nag maanaam waxu nit ñi bannoo nangam laa jéggalu ma bannoo nangam, al afwul am baale goo xam ne ko généralise ne bal naa ñépp nag. loolu bokk na ci liñ ci mën a jàngate mooy baale lu baax la. bokk na ci liñ ci mën a jàngate mooy jihaad fi sabilillah dagan na ñu dog, waaye tukki boo xam ne tukki jaamu yàlla la dog ca dagan na. bi moom masala fiqhi la, xam naa ñoom sëñ faqih bu mag bi ne sama wala usul yi sëñ Seexuna lu ñàkk lu mu ci mën a jàngate, waaye yonent bi moo dog loo leen. waaw te am na njuumte gu siiw gu ñuy faral di wax ñun ñëpp. ci li ci gën a yéeme sax mooy da ngay gis aalim bu mag téye micro di ko wax, nga xam ne li tax ma di ko wax loolu day diñ ciy wax dañ ciy jublu rek mooy njàmbaarte jullit yi, waaye demewutoon noonu. dañoo dogoon Badar wóoruñu woon, Fathu Makka wóoruñu woon. Fathu Makka nee naa la boo demee ci Muwatta bu imam Malik da nga ci fekk lii ma la wax, boo demee ci kutubu sitta yi da nga ko ci fekk. Abdullah ibn Abbas moo solo xadis bi. Badar ji xadis bi siiw na moom it bañ ci nettali Sidna Omar moo ne am na ñaari xew-xew yoo xam ne xewoon na dañ koo wooroon waaye dañ koo dog, daan ne Fathu Makka ak ghazwatu Badrin. te xam naa du ñàkk am munaasaba boo xam ne Badar ñi ciy waxtaan danañ indi masala boobu nam demee woon ak téere yi indi loolu, waaye gëstu bi moom gis nañ ko ci ay téere yu bare kon baax na ci borom xam-xam yi waxtaan ci yooyu ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax bala ñuy gën a réeral nit ñi ci tomb boobu. juróom-ñaareelu bind biñ ci mën a jàngate mooy dëgg yàgg-yàgg mooy mujj. waaw damay dégg wolof naan doolee man dëgg, waaye déedéet dëgg man doole, dëgg moo man doole ci waxtu wu ne, ndax ñee ñoo amoon doole, dëgg ñëw na am ndam seen kaw. ku doon tere ne kaaba gi kenn du fi julli, Abu Jahl mas na ko wax di, waxoon ne yaakaar naa suñu borom mi ngi koy wax naan ko nu mu ko waxeeti sax, araayta lasi yanha abdan isaa salla. Abu Jahl moo ne woon waat naa ci Laata mii ma jàkkaar lool ak Uzza mii ma jàkkaar lool, su ma ko séenatee ci kippaaru kaaba gi muy julli danaa yëkkati xeer woo xam ne nii toll ne na xeer sàngam ma dóor ko ci bopp bi mu pacc. keroog ba yonent bi ñëwee waaxu ñëw ci wetu kaaba gi di julli, ñépp ñëw di seetaan si ne Abu Jahl de lu mu masa waat ci Laata ak Uzza def na ko, jàmbaar ji lu mu masa waat def na ko, tey mu neex. yonent bi kàbbar ba sujjóot, Abu Jahl yëkkatiw xeeram lëfër yi ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gisul yonent bi jàkkaarloog Abu Bakar ne ko ana sa waaj. am na ci boo xam ne riwaaye boo xam ne noonu la, am na ci boo xam ne dañ ne Jibril ci boppam moo doogale diggante Abu Jahl ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yuuxu ko. Abu Jahl sànni xeer wa yuuxu daw. nee nañ bisub keroog lañ ko mas a gis mu yuuxu, bisub keroog lañ ko mas a gis mu daw. ñu ne ko yow li ngay yuuxu ak li ngay daw ñun gisuñu ko, mu ne man li ma gis bu ma ko jege woon bu ma jegoon Muhammad mu lekk ma. waaw ca loolu lépp day wane ne dëgg moom mooy mujj, ca gis nga ko ni mu feeñee ci Fathu Makka. bokk na ci liñ ci mën a jàngate mooy aw metit moom lu metti mbégte rek moo ciy topp. waaw muñ moom ku ko def da nga muñ. yonent bi lu mu daa wax Makka benn baat la fa daa wax, muñ leen. Makka musta wax fayu leen ca Makka. première maanaam jafe-jafe bu metti ba fa njëkk am nga xam ne waa kër Yaasir lañ ko doon def, ak Ammar doomam ak Sumayya soxnaam, nga xam ne Abu Jahl da koo jamub xeej ci awraam ba mu génnaat ci bitti. keroog yonent bi ba mu jàkkaarloog loola benn baat dong la leen wax, sabran yaa ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna. muñ leen àjjana mi ngi leen di xaar. kon ku muñ da nga muñ. waaye bokk na ci liñ ci mën a jàngate ci Fathu Makka mooy ngëneelal waa Badar. xoolal Xaatib ibn Abi Baltaha bi ma la wax léegi, erreur bi mu def ni mu réyee, fésal secret bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi dara fekku la ci, kenn tegulub daan lu nga dépend mel ne du yow. loolu li muy tekkale mooy Badar, waa Badar seen ngëneel kenn xamu nu mu toll, ndax yonent bi da ko wax ne ko waa Badar kenn toppeetu leen dara, luñ def yàlla baal na leen ko. waaye teewul nag ñoom lépp taxul ñu bàyyi julli de, wala ñu bàyyi woor, wala ñu bàyyi asaka, wala ñu nekk ci lu araam, wala ñuy def lu bon. kon nit ki lépp lu ñu la wax ne lii ku ko def ñu jéggal la, bu mu tax ngay nuur ci bàkkaar. lépp loo xam ne ku ko wax garanti nga sax àjjana wala duñ la bindati ci bàkkaar wala yu mel noonu, da ngaa war a def ne saxaaba yi Badar yii nii
mooy seenu àjjana leer ba noppi ñuy góorgóorlu ci lu baax di moytandiku lu bon. lii bokk na ci bind yi nga xam ne mën nañ ko jàng ci Fathu Makka. lii mooy Fathu Makka, lii mooy ay nataa'ijam, ay résultat am, lii mooy bind yi ñu ci mën a jàng te ñoo ngi jégalu ñëpp. xissa bi lu gudd la, tënk naa ci côté bu ne nag ngir bëgg rek lépp ñu mën koo indi ci waxtu yi ñu ko jagleel. ñoo ngi jégaluwaat ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Mourtada ci bind bu am solo bi nga xam ne indil nga ñu ko. mu nekk loo xam ne yaakaar naa mboolem ku doon teewlu jëlee ni ci ay njariñ. ci njëlbeen gi ñëwal nga ñëw ci ab leeral bu yaatu ci lan mooy Fathu Makka ak lan lañ ci jublu. nga ñëw nañu tamit ci istilaahaat yi nga xam ne ahlu siira baaxoo nañ koo jëfandikoo ci fathu ak ghazu ak yu ni demee mu nekk leeral bu am solo rawatina ci ñuy jàng xam-xam. nga jàngal ñu ci biir tamit ni feddi kóllëre wala fecc kóllëre baaxul ndax waa Màkka lu leen dal ci Fathu Makka ci fecc kóllëre ci la jógee ñu war cee bàyyi xel. naka noonu tamit kàttanu suñ boroom feeñ ci biir ndax buñ koy méngalee ghazwatu Badrin nga xam ne ci yenn riwaaya yi dañ naan 313 la ñëw ba fii nga xam ne ëpp lañ fukki junni kon dañuy xam ne ak yokk am na ci loolu ci diggante jullit ñi. waaye tamit ci biir seetlu nañ ci jullit ñi bennoo giñ bennoo woon ba nga xam ne benn jullit boo jëlee kiñ gën a bañ ci yéefar yi garanti ko benn jullit du ko laal. gis nañ Abbas mi nga xamee ne garanti na Abu Sufyan jullit ñi li ñuy bëgg a rey Abu Sufyan dañ koo bàyyi loolu tamit moo war a nekk lu dellusiwaat xam ne ab jullit bu joxee kàddoom dafa jullit ñëpp dañ ko ci war a fekk si. bi ci topp tamit mu nekk loo xam ne gendeeku nañ ko ci biir muy alxuraan kiimtaan yi ci am yëpp waaye da cee bokk yenn ci ñi nga xam ne daanañ def lislaam lu metti te suñ boroom namm seen ak tuub ŋàññiwu leen ci biir alxuraan ndax boo xoolee Abu Sufyaan def nañu lu mett ba taay rawatina ci Uhud. Hindi mi tamit ci Uhud moom it waaw def na ci loo xam ne bu alxuraan wàccoon ŋàññi ko rek wala ŋàññi kenn ci ñoom ñaar xëy na ñu mën a tuub waaye ànd ak loolu lépp suñ boroom xam ngi mu xamoon seen tuub moo tax tudd leen ci alxuraan ŋàññi leen ci am na ci ñoo xam ne ci tàmbali gi rek dañoo def dara alxuraan ŋàññi leen waaw tabbat yadaa abii lahabin wa tabb ak ñeneen ñi nga xam ne ay yëfar lañ kon loolu tamit kimtaan alxuraan feeñ na ci. boo xoolee tamit ñoom bi ñu demee ba tuub bu dugg ci lislaam indil nañ lislaam njariñ lu bare bari ba ci Muawiya moom it gis nga bi mu duggee ci lislaam yeesal yi mu ci indi ak moderniser gi ak fi mu ko tollalaat ci ginnaaw gi. ngeen wax tamit tomb bu am solo ci biir muy dog dafa nekk lu am solo ci ab jullit ndax ruxsa la goo xam ne suñ boroom da koo may jullit ñi buñ nekkee ci tukki ñu dog na ko noonu tamit ñu wàññi julli bu fekkee ne tukki ba mën na 112 kilomètres jëm kaw comme ci ni ko ñenn ñu waxee comme ci ni mu ko waxee tamit daanaka bëri na ay xaddis yoo xam ne junj nañ ko Saïd al-Xudri Muslim xaddis bi mu solo ci moom na ko noonu dafa wane ne dañoo dogoon na ko noonu tamit Ibnu Musayyib bi ñu ko laajee ci wàllu googu dane bi ñu laajoo Omar wax ne ne ñaari xasuwa lañ mas a ànd ak yonent mu fekk ci koor muy Badr ak Fathu Makka ci ñaar yëpp dañoo dogoon kon mu nekk yoo xam ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax kon daal liñ ci mën a jàngatee ci ay njariñ bari na lool waaye nag yii nii yenn la ci ñaan suñu borom defal la tawfiq di sant bu baax tamit ci tariqa bi nga xam ne moom nga ilqaaye jilsa bi ndax am na li ñu tuddee tafaawul te loolu dañ koy soxla day ni nga ko defee ñëw rek talqiin ñu nga xam da ngaa ñëw rek jox ñu ko dem waaye dafa nekk loo xam ne dañ ñu cee boole nga xam ni ñi la doon diglu ak yow day mel ne ñoo àndandoo traité ko ba mu jeex te façon jàngaleen woowu moo gën a efficace ndax nit soo ko jàngalee noonu daanaka du ko gaaw a fàtte waaye boo ñëwee rek mu diglu la nga sotti ko li ñu koy sotti dem bala ngaa àggal sax soo moytuwut am na ñoo xam ne dañuy nelaw waaye gis nañ cawarte gi nga xam ne mbooloo mi moom lañ ci àndal ak niñ ko talaqiyee ak niñ ko jëlee loolu lu am solo la di ñaan suñu borom gën a yokk fasaaxa bi gën a yokk xam-xam gi yokk wér gi ak kàttan gi
ba mboolem loo xam ne bëgg nga koo liggéey lislaam rawatina ci yoonu sëriñ bi suñu borom defal ci lu kaw si jot kon incha allah bu subaa mu nekk juróom-benneelu fan ci weeru koor dañuy am wasaaya Cheikhul Khadim wasaaya Cheikhul Khadim moom lañu war a am suba incha allah diraasa wa tahlil sëñ Moussa Diatara moo ko war a def kon sëriñ bi xam naa kon danaa am ay questions yoo xam ne dañuy ñëw ci biir incha allah bu njëkk bi jullit ñi bennoo gañ benn woon ci jamono jooju ba tax mu indi leen résultat ci Fatamak ak gëm gi nga xam ne moom lañ gëmoon suñu borom ba biñ nekkee ci biir Màkka ñu leen di mettital yéen bi naan leen muñ leen mu dem ba jural leen ñu dem ba nangu dëkk boobu nga xam ne mooy Màkka buñ ko doon comparé ci jamono ji fi ñu toll ak Palestine niñ leen di buntu xatalee ak xaddis yi nga xam ne moo ñëw di dégg ni wala texte yi ñëw di dégg ne dañuy dem ba incha allah jullit ñi moomaat ko boo doon dénk jullit ñi ban taxawaay lañ ko war a taxaw ci jamono ji jërëjëf sëñ Cheikhouna jërëjëf ci kàddu yu am solo yi xam naa li ñuy wax ci loolu rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne jullit yi ni ñu war a mel ci seenu bennoo ak seenu yërëmante ak seenu bëggante dañoo war a mel ne jenn jëmm joo xam ne bu dara mettee ca yaram rek ñu daal koy yëg maanaam tey nit ku ne sa jëmm bu nopp bi dee metti mën ngaa tëdd ne du ma jàngi wala du ma jàngale ji wala du ma liggéey bëñ sax bu dee metti doo jug nee na jullit noonu la ñu waroon def waroon mel maanaam Palestine bu nekkee ci ay jafe-jafe àddina bi yëpp dañoo waroon a jékki-jékki réew moo mën di gis rek ñu ne ciy ñu wane seen naqar tey jii laa xadrallah lu amoon ci réew mi da nga gis ñu naan dañoo wàcc drapeau da nga faral di dégg ñu naan réew sàngam dañoo wàcc drapeau bi wala nga gis ay footballkat yoo xam ne dañuy am luñ takk muy daa am lu xew lu tax loolu luñ ko def ci Palestine ak jullit yi ci nit ñoo xam ne dañ leen a tooñ nangu seen suuf ca daaw ci heure bi ci misaal rek 7 octobre 2024 ba 7 octobre 2025 muy atum lëmm daaw seen koor gi yëpp dañ ko woor ci bombardé maanaam ñuy woor ba ñu leen di bombardé barran wa jawwan wa bahran avion yi tiim chars de combat yi di bombardé avion yi di bombardé koor gi noonu la ñu wooree ren jii nii xaj na am na ak tuuti néggandiku gu taxawe ni gu ama waaye teewul jàkka yi ñi naafila seen jàkka yi ñu doon naafila léegi ca kaw maanaam jàkka yi na moxoñoo ci bitti la ñuy naafila wala ca jàkka ji nañ ko bombardé bam daan loolu di ay image yoo xam ne dafa mel ne jullit yi nag yëguñu ko tey doo gis sax réew yu jullit yi gën a mag réew yu jullit yi gën a néew doole sax niñ koy naqarloo ñoom doo gis ñu di ko naqarloo day mel ne réewu arab boo dem ña nga xam ne ñoom ay mbokk lañ ci deret mbokk ci luxa mbokk ci dëkkandoo boo fa demee day mel ne amul lu xew Palestine ca musique ba ca animation ba ca noos ga ca yeneen ak yeneen ca loolu du yoon bi ci gën a doyaar rek mooy tëj gi ñu tëj seeni frontière muy dëkk yam dendal nga xam ne Israël moo naan la tijjil nga tijji mun la tëjal bul tëj nga tëj Misra la dendal Ordon ak réew yooyu nga xam ne daanaka seen frontière yëpp dañ koo tëj lii lu metti la loo xam ne moom wax dëgg yàlla jullit yi jaral nañu muraajaat ci seen bopp loolu nag kenn ku ci nekk da nga ci am sa responsabilité bul wax ne man de bokkuma ci président yi bokkuma ci nangam am na loo ci mën a def donte wéet ñaan foofu la sa doole toll donte naqarlu sa xol foofu la sa doole toll donte wax genn kàddu wala benn publication foofu la sa doole toll carrière ku am lu ëpp loola mu def loolu ku am lu ëpp loolu mu def loolu loolu lépp li ko waral mooy jullit yi moom seeni yaafus la wax dëgg yàlla ca loolu war nañ cee jàngataat bu baax a baax di leen ñaanal rek ñoom yàlla dolli leen dimbal ca yërëm suhadaa ya ca dolli leen a jàppale ca dolli leen dimbal bu baax daal ca noon bu bon boobu nga xam ne moo dëkk ci di leen sonal muy Israël yàlla faagaagal leen ca faagaagal seeni njiit ak seen doole bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ok jërëjëf si Mourtala ndax ñaari tomb yi dañoo xawe laale ndax day mel ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne lislaam ci tumuranke la tàmbalee ca dana dellu tumuranke day mel ni daf feeñ ci jamono ji ndax boo xoolee lislaam ñoo ëppale lépp waaw daanaka lépp lu nit war a am ngir jiite àdduna bi rek waa lislaam am nañ ko
waaye bennoo ga amoon démb ba taxoon mu jox leen doole demee ne bennoo googu moom lañ ñàkk ca li ko war a alxuraan waxoon na leen ko wala tanaazamu fa tafsalu wa tadhaba riihukum jamono ji daan ngi ci ay xëccoo lañ nekk ku nekk di xeex sa moroom ak di wut sa yëfi bopp moo waral li ñuy indi lii lépp di sant bu baax a baax ci taxawaay bi di ñaan suñu borom guddal fan wi ci yokku wér gi waaw ba mboolem li nga xam ne bëgg nga ko liggéeyal lislaam ci yoonu sëriñ bi nga am ci lu kawe seen jor kon ñu jox Sëriñ Fàllu incha allah moo àggale li ci des Seexuna ci modération bu am solo boobu kon ñu ngi sant bu baax sëñ Mourtada Sylla mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi comme ten fàttali rek ne képp koo xam ne nga am ab laaj bu jëm ci wàllu thème bi ñu jox la kàddu gi nga bëgg koo gaaral sëñ Mourtada mu indi ci ay tontu kon yi nga xam yéen a fi teew képp koo xam ne am nga loolu bëgg a laaj rek boo ko gaaralee rek mu tontu ci kon ñu jox mbokk bi mu laaj. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. maa ngi nuyu sëñ Mourtada ak mboolem ñi teew yëpp. laaj bi may laaj rek mooy sëñ Mourtada ci Fatu Makkata wax nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa defoon njëggal général jéggal ñëpp ñu dem ndax amutoon ay bennat yoo xam ne seen tooñ nga dafa jéggi woon day wa ba mu santaane woon ci ñu rey leen wala yu mel noonu amu ci ñennat ñoo xam ne digle na ngir ñu rey leen ci ay bennat wala ñooñu dañoo duggaale rek ci biir njëggal googu muy njëggal général gi. waaw jërëjëf sëñ Basiru ñoo ngi lay nuyu sëñ Basiru Amar Asamadiya ñoo ngi lay siyaar bu baax njëggal ga moom al afwul am la maanaam amul setantal ñëpp la maasi jéggal moom leen jéggalee nag loolu bokk na ci mooy ndax léeg-léeg da ngay def nit acte bu rafet mu jékki-jékki nangul la lam jur mooy ñaari junni nit ñëw dugg ci lislaam ndax am nañu ñenn ñu raylu ci histoire yonent bi moom xamuma ko mas a raylu ba ca Badar sax ñañ jàppoon nga xam ne àtte ba bàyyi gi mu leen bàyyee teg gi mu leen tegi daan ñu nangu ko yàlla dafa ñëw ne ko sax rey nga leen waroon a def ndax gis-gis boobu moo nekkoon gis-gisu Omar daa gisoon ne ñi jàpp nañ leen rey Aboubacar ne rey moom ëpp na moom Aboubacar toujours rek xol bi dafa woyof moom waaw foofaa gënoon a metti daal fii nga xam ne nag ñëw naa ko sedd nga te ki leen jiite dugg na ci lislaam xel nanguwul daal muy reylu yonent bi moom su rayee rek wala mu reylu rek daa dem ba sës waaw ndax am na jamono joo xam ne nii gënoon naa soxla woo rey muy ba muy dem Taïf ba mu wootee Màkk dem Taïf waa Taïf sànni koy xeer xëpp ko suuf boole ko dof yi génn ko nee nañ malaaka mi yor wàllu montagne moo ñëw kar ko ne ko damaa bëgg nga wax sa boroom mu jox ma ndigal ma dajale montagne yi dóor ko waa Taïf ñu pàcc benn yoon keroog lu mu wax allahumma ihdi li xawmi fa innahum laa yaalamun yàlla gindi leen rek ci lislaam dañoo xamul rek waaw lii lépp ñàkk ko xama ko daal kon raufun rahimun bil muminin raufun rahim dana jafe loolu daal lu mel noonu mu nekk taxawaay moom yonent yàlla Muhammad donte sax xam nga Abu Sufyaan Hind ku ko gën a garaaw ndax yonent bi ñu reyee Hamza dana saxaaba yi dañoo ànd ak àll danaa rey fukk ci ñoom ñii naan danaa rey ñaar fukk ci ñoom yàlla dafa ñëw dal seen kaw de ne fa in xaaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum wala in sabartum la huwa xayrun lis sabirin déet jërul àll ji nag xool leen lu toll ne li ñu leen gaañ rek ngeen fay lu mel noonu waaw dañ leen xool leen lu toll ne li ñu leen gaañ ngeen fay lu toll noonu kon ci jàngatum lislaam ak ci taxawaay yonent bi mooy la fa gën a fës mooy baale gum def muy baale gu fës goo xam ne ñëpp la maase baal tegul kenn ay daan ca baale googu nag noonu moo nekkoon mbiram moom loolu mën naa ci indi téeméeri exemple ci dundam yoo xam ne dañ koo tooñoon mu baale tooñ gu jéggi dayoo sax waaw loolu moom mooy mbiram daal waaw sëñ Basiir jërëjëf. ok jërëjëf sëñ Mourtada ci leeral yu am solo yi xam naa ñu jox kàddu gi boo ko defee sëñ Seexuna mu am ay laaj yu mu laaj sëñ Seexuna bisimilah. ok jërëjëf waaye xam naa mbokk mi doon laaj day xam naa ma yaakaar day junju ñeent xam naa sëñ Mbàkke du ñàkk lu mu ci
waaw sëñ Cheikh waaw day junj ñeent ñi nga xam ne yonent bi dafa neenaloon seen deret. waaw ñoom Akrama ak Abdoulaye ak Saad ñoom xam naa ñeent ci noonu lu jëlee waaw daa ma ñoo xam ne yonent bi na leen ku loon fekk sax ñu jàpp na ci kaaba gi nañ leen rey ci kii waaw ku loon waaw yooyu la doon junj waaw xam naa mbokk mi day laaj ne xam naa laaj bu fekkee dégg nañu ko bu baax ndax dagan na dog koor ci koo xam ne dafa nekk ci ab tukki waaw xam naa laaj moom mën nga ko tontu ndax yaay faqih bi waaw loolu moom bu njëkk tukki yi amoon dafa metti xeeti tukki yi ñu doon tukki moom daa metti woon loolu léegi tukki sax daanaka ki tukki wut yow yi tukki yaa koy ëpp noflaay ndax fi ngay dugg kilim lay doon fu neex lay doon nangam ak nangam loolu boo ko mënee boole koor ba tey moo gën waaw boo ko mënee boole koor moo gën bu fekkee nag jàpp nga ne tukki bi moom tukki bu dagan la te ci biir weeru koor la te mënoo ko boole koor man ngaa dog fay ko waaw loolu moom waaye suñ tukki léegi yi moom wax dëgg yàlla jëru dog koor jëm Ndakaaru gi jëru dog koor waaw wax dëgg yàlla jëm Ndakaaru gi rek ndax am na noo xam ne boo ko waxee rek suba da ngay gis koo jékki-jékki defar ndékkeem lu baax ne damay jëm Dakar waaw waaye dem Dakar jëru dog koor ok yaa ngi jërëjëf kon waa ñu déggee ko noonu ci xam nga woor moom daa am ci fuqaha yi ñoo xam ne dañoo wax ne bu ngeen mënee woor encore wa an tasuumu xayrun lakum daa ñu déggee ci ni ku nekk ci weeru koor te mën a woor mooy gën nga dog ndax xam nga tukki nga dog ci dafa nekk ruxsa nga tukki dafa nekk ruxsa dañoo bëgg nit ki bu suñ borom maye ruxsa mu jël ko waaw ndax dañuy wax ni loolu ab sarax la boo xam ne suñu borom dala koo sarax waaw dañoo bëgg di nangu sarax suñu borom bi beneen bi ci topp tamit ma huwa al mafhum as sahih lil hijra ba'da al fath xëy na day junj xadis la hijra la hijra ba'da al fath am nañu ne bi yonent bi ñuy jaayante daa am ñoo xam ne damaa bëgg a jaayante yow àndaat ak yow gàddaay loolu moo sabab wax ji mooy bi yonent bi ñuy jaayante daa am saxaaba yu ñëwoon ne ko comme ñun tuub nañ léegi dañoo bëgg a àndaat ak yow gàddaay mu leen di gàddaay jërëtu ko laa hijrata ba'dal fathi ndax li taxaw ñu doon gàddaay mooy xatal yu ñu xataloon fii amatul xat-xat ba fi nekk te ñi nekkoon ci hijra bi am nañ tiyaaba joo xam ne ni jeex na léegi moom amatut waaw loolu moo sabab loolu mooy léegi hijra amatut ndax xatal gi amatut gàddaay ga yàlla digle woon am lu mu ci dayale googu moom jeex na ca jamono yonent bi googu jeex na ndax fatxu am na muy fatxu màkk am na muy léegi lépp yomb na tereetuñ kenn diineem dañ doon tere julli bu njëkk di tere woor boobu sax woor amagut xañ na ndax woor ñaari lu at bi ca Madina day di tere daal lépp lu baax di tere topp yonent bi léegi tereetuñ loolu léegi man maa moom fii may kilifa gi kon kay jëratul gàddaay waaw loolu la wax ji di tekki daal ok jërëjëf sëñ Mourtala ci leeral yu am solo yooyu kii ba tey day laaj mu ne moom dafa mas a am ko wax na ko xare Badar nekkutoon ci weeru koor ndax nee na boobu noonu booba dafa mel ne koor wàccagul léegi nag mu dégg ci waxtaan bi mu ne da nga ne ci xare Badar yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon nit ñi bu leen woor léegi nag muy laaj loolu lan moo ko waral daal waaw xare Badar moom man mësaguma gis ci téere yi ku ci wuute ne ci weeru koor la woon fukki fan ak juróom-ñaar ñaari Badar nag am na waaye Badarul al Kubra fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel bi xam nga atum ñaareel bi ci lañ farataal koor atum ñaareel bi ci la Badar nekk loolu xam naa ko wax jar na mu gën a ko dolli leeral Badar moom waaw dañoo dogoon loolu rek tegtal la xadis yi ñëwoon ci ne dañoo dogoon loolu tegtal la ci waaw xare Badar ci weeru koor doon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor boo demee ci yeneen téere yi nga xam ne dañu netti sax mu arrixu yi ahamul ahdaas allati waqaat fi sahri ramadan dañ ciy boole wàllu weeru koor mooy lenn ci borom xam ne dañuy def ay bunt yoo xam ne xew-xew yi nga xam ne ci weeru koor la amoon yu ci baree bare dañ ciy boole weeru koor loolu moom sikk amu ci moom loolu moom sikkuwuñ ne ci weeru koor la woon moom ci weeru koor la woon atum ñaareel ba la woon ci la xaswatu badri nekkoon xaswatu badri al kubra tey mooy première jàmmarloo diggante jullit yi ak waa Quraysh waaw yaakaar naa su ma jumut am naa ci waxtaan ci bisu fukki fan yeeg juróom-ñaari ci jumaa ji waaw loolu xam naa am na leeral yoo xam ne foofu dana fa gën a leer daal insha allah
waa kay jërëjëf sëñ Murtada Sylla ci tontu yu am solo yooyu comme niñ ko waxe woon ca tàmbali ba rek muy école bi ñu ko dara jaara tey nekk école Nourul Mahahidi nekk Touba Daaru Mannaan directeur bi nekk Makoura Diaw ànd ak délégation bu am solo dañoo wax ne ci njeexintu waxtaan bi dañuy jox oustaz Moustapha Diop mu indi kàddu école bi naa dañuy jox kàddu Moustapha Diop mu indi kàddu ci turu école Nourul Mahahidi kon si Moustapha bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu jullit ak moroom mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu tey jiita ci nuyu beeg ziar bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a ànd ko wér di ziare kilifa ak bërëb bi sunu wayjur Cheikh Mouhamadul Moustapha Jatara di ko ñaan sunu borom gën ko fee yàggal lool ba mu gën a mën a taxawee jataay yu tedd yi ak liggéey bu sell bi nga xam moom la jiite ci barab bu tedd bi di amaat nag mbégte gu yaatu dajewaat ak yéen fii ci barab bu sell bi ndax mel na ni lii di sun jataay bu njëkk jataay jot nañ feete waaye jataay yu xaw a takku yenn yi dañoo invité yenn yi dañoo xam solos barab bi ñu ñëw fi ànd ak ñenn tey nag ñu def naan daan def ñëw teewal waa Mahadu Nuurul Mahahidi Touba Daarul Mannaan ci njiital oustaz Makoura Thiaw adjoint di oustaz Abdoul Ahad Jaxate adresse bi nag mi ngi nekkoon Touba Kër Ñang ci ginnaaw bi ci leen toxale barab bi mu dem ci bokkan boo xam ne daa bokk ci Daarul Mannaan laata ñuy présenter école bi rek ñu gën a encourager élèves yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ak ñi nga xam ne sax dañoo ñëw ngir teewe si jataay bi ñuy teew ci jataay yu mel nii ndax solo si ci nekk rawatina koo xam da ngay sàkku xam-xam ak itam ba ci sax jàngalekat yi ñuy teew si ndax ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw teew ci turi jàngalekat jëriñoo nañ ci waxtaan wi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada Sylla doon na ko def léegi ñu koy ñaan suñu borom gën koo sàmm itam bu baax gën a yaatal xam-xam bi ndax yàggees naa dégg fatxu Makka waaye ku waxal yàlla rek xam nga ne dégg nga fi ab ay xam-xam yoo xam ne daawoo ko dégg ci fatxu Makka moo tax njariñ yi kuy sàkk xam-xam del teew ci jataay yu mel nii ndax lépp nekkul ci téere wala lépp tëngoon ko ci muqararaat yi da ci am solo lool ñi ne yebal nag ñu ngi jot li kàddu ziyaara ak nuyu ak cant bu baax ci boole gi ngeen leen boole ci dëkk bi waaye boole gi ngeen leen boole ci jataay xam-xam yi muy almudir Pape Makoura Thiaw xëy na bëggoon naa teew lool waaye dafa muul boppam ci yenn bis yi moo tax mu jot li kàddu yooyu di ko jot li kilifa barab bi école boobu nag di Mahadu Nuurul Mahahidi ginnaaw ñetti at yi ndax moom ab taxawaayam mu ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi ndax année 2000 la ko Serigne Salih Mbacké tuddee Mahadu Nuurul Mahahidi ci teewaayu oustaz Makoura Thiaw ak lenn ci jàngalekat yi nga xam ne ñoo ko àndoon ak moom depuis année 2000 boobu nag ba tey jii daara ji mu ngi ci biir Touba di liggéey ci xam-xam di génnee ay jàngalekat yu mag di génne ay borom xam-xam yu mag waaye li mujj ci atam yu mujj yi nag bokk na ci ay réalisation maanaam ay injaasaatam ñu boo ko xaajee ci ñaar yoo xam ne ilmi yi la yenn yi maddi yi la bu dee ci wàllu xam-xam moom lim génnee ci ay jàngalekat ci diggante at yi mu ne su koo takk waaye bokk na ci liñ mën a jàpp rek compo yi mu mujj def wala boog examen yi mu mujj def ci ñaari marxala yi wala boog ci ñetti marxala yépp muy ibtidaa yi ak i'daadi ak sanawi benn bu ci nekk ibtidaa yi moom day am 100% ci at yi ñu génn yépp muy ñetti at yi ñu jàll i'daadi bi 99% 98% moo ci mujj ci ñaari at yi ñu mujj def bu dee ci shahada sanawi bi nga xam ne saa bu masaana matal ci sanawi bi day yóbbu al azhar Maymuna wala azhar Kanzul Muhtadin yóbbu leen li nga xam ne mooy ay élève am gis nañ ne ñetti at yu mujj yëpp dañuy am 95% wala 96% kon loolu moo aju ci li nga xam ne mooy li muy réaliser ci ñetti at yi ci wàllu almiya bu dee ci wàllu madd yi nga xam ne école bi mi ngi koy def ren ji gis nañ ne
wala boog ñetti at yi dafa jóge ci barab bi mu nekkoon ndax moomu ko woon waaye ci ginnaaw bi def nañ seeni mën-mëni bopp ba jënd ab barab boo xam ne daara jee ko moomal seen bopp maanaam ñu moomale ko Seexul Xadiim moomale ko Serigne Touba def fa daara ji tabax nañ fa ay lenn ci ay classe loo xam ne toll na ci juróom-benn classe ñett yu féete suuf ak ñetti classe yu féete kaw te bëgg nañ insha allahu taala at mii di bu ñu ci jeexalee ñu mottale li nga xam ne moo def ci classe yi kon loolu mooy injaasanam yi mu def ci ñaari at yi ñu génn lu mujj li yees ci liñ def ci ren nga xam ne dañ koo royee ci lu mel ni barab bi ñu nekk ci muhaadaraatu ramadaan yi am ren insha allahu taala tàmbali nañ ko bi koor gi commencé ñetti fan yu njëkk ci samedi ak dimanche ak altine ju nekk danañ fa amal ay muhaadaraat ca école ba ay borom xam-xam yu mag di ko def yenn yi ay téere xam-xam lañ fay jàngale lu mel ni xasidatu Hëmmat Sulayma ndax solo si mu am niki noonu xasida Nahju Qadaa il Haaj ak lu mel ni al Jawharu Nafis ba ci yeneen téere xam-xam yi nga xam ne moom lañ warlu murid bi mu xamlu ko ñu ngi ko fay jàngale ci daara ji waaye ñu ngi ko royee nag ci jataay yu mag yi nga xam ne ñu ngi ko doon gis ci dëkk bi rawatina daari kaamil ji ñu nekk tey jii di wax ak yéen nga xam ne kon ñu ngi leen ciy ñaanal bu baax ndax lu baax la ngeen di ko def képp kuy ñëw fitin war naa xool ci doxin wi bu génnee mu jëm koo yaatal ndax comme que li war fi xalankoo dajul suuf ñeneen ñi féete ci yeneen cëll yi ñu mën a yaatal leneen kon waa Mahad Nourul Mahidi ren tàmbali nan lu mel nii di ko def day ànd ak ay muhaadaraat nag saa bu jàngalee ba julli takkusaan ba noppi dañuy def benn waxtaan boo xam ne benn borom xam-xam moo koy def ñu tànn benn thème jox ko bii weesu Oustaz Habibullahi Fall moo ko defoon ci Ramadan wa ahkaamuhu ci waxtaan am solo am na yeneen i muhaadara yi ni ci kanam insha allah kon lii moo nekkoon liggéey bi ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën a yàggal taxawaay bi gën leen a sàmm bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf sëñ Oustaz Moustapha Diop ci kàddu école bi nga indi woon ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ Moutalla Sylla mi nga xam ne moo doon amal waxtaan wi da doon waxtaanee la conquête de la Mecque, stratégie et leçon di sant bu baax a baax képp koo xam ne teewoon nga fi tey ak ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel waxtaan wi ci réseaux sociaux yi ak ci rajo yi ak ci télévision yi di sant bu baax rek ñëpp ñi nga xam ne teewoon nañ fi di leen fàttali rek programme bi nga xam ne moo war am suba tombeek juróom-benn fan ci Ramadan tombeek 7 mars 2025 ñu ci les recommandations de Cheikhul Khadim étude et analyse ñu war ca ànd ak Serigne Moustapha Diatara xam naa kon pour njëkkanteeg waxtu julli wi rek dañuy taxawlu ba suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf ñu jox sëñ Basiru def ñaan ñu julli ba noppi doog a yeweeku. amiin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi daaray kaamil ci njiitu Serigne Moustapha Diatara moo amaat mbégte nag di leen yëgal di leen fàttali nag ndigal li nga xam ne nii mu ngi ko jotoon ci atum 2004 bàyyi ko woon ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke yàlla na suñ borom yokk ay leeram ba ci Serigne Mountakha